seen imaamu laay mii coow nañ ko ba tey xamee baax na ba pat comme ne Mouhamed bu yeexoon Makka ñuul na Afrique man ma ne d'accord naa parce que xam naa lu mu dëgg la bañ ko wéedee ba amul fu mu dëkk du puus géej gi mu dem kan moo mën a puus géej gi ci leen lébu yi ci des puus lépp moom kenn rek la ba léegi fa nga ko bawoon géej ga wëññeekuwul loxoy neen du puus géej de waaw oto bi sa oto bi. Les côtes sénégalaises frappées de plein fouet par le réchauffement climatique. La petite côte, au sud de Dakar, est victime de graves glissements de terrain dus à l'érosion. Des hôtels, des cimetières et des communautés sont touchés. Dans la ville de Rufisque, les 3/4 du cimetière ont été avalés par la mer. Les volontaires s'entraident pour maintenir les tombes debout. Il ne reste qu'un petit morceau de cimetière. La plus grande partie est maintenant dans l'eau. Un jour, des enfants qui se baignaient ont retrouvé des os humains. C'était vraiment affreux. Selon les données du gouvernement, l'érosion de la côte varie d'1 à 2 cm par an. En 2080, les 3/4 de la côte devront passer en zone de risque élevé d'érosion à cause de la hausse du niveau de la mer.